Mbaye nag tey damaa ñëw defar surprise Pawlish Mbaye lii surprise la nii barki dafa rooma surprise mais Pawlish man kay lii moo tax kay ngay wax la neex mais Pawlish ba pare léegi da ngaa bëri ménageur rek mais ouais si mais Pawlish dëgg la nekkoo si ay pexe de. waxi dof bu la jigee santal yàlla boo amul sant da ngay dof normal wax bu la jigee santal yàlla loo gis ci àdduna na la jig waxi dof bu la jigee santal yàlla waxi dof bu la jigu da ngay dof normal liggéey bu la jigul da lay liggéey ba nga àdd ba sa àdduna yàqu football bu la jigu da ngay dee mbër bu la jigu da ngay dee loo gis ci àdduna da lay jig waxi dof damaa jig Mbaye waxi dof damaa jig lool moo tax may def ku ma saf Mbaye lii nag man bu newetoon damay tiit Mbaye lii nii Mbaye lii nii il faut ma am koon nag Mbaye nawet bu mu saana jot sama néeg moo rawoon néegu kaña fu ne la kaña yi di jaar ay jaan di dafay jaar ay mbott ay facochère lu ne day jaar ci néeg bi Mbaye may tëdd di ànd ak ñoom tëdd ak ñoom muñ xam ne ñàkk gën a métti ci waaju baax léegi nag suñu borom nag ñu may commencé may tuuti Mbaye lii ma am ni Mbaye mi ngi mel ne dama am château néeg laa am mais daa mel ne damaa dëkk ci ay building parce que lii xeebu ma ko ku dëkk ci néeg bu ñaaw sama néeg a gënoon a ñaaw seeraas ndax lu ñaaw su ma dee man lii damay sant Mbaye nag lii nga il faut mérite ko wax naa waxee dafa sonn mais mi daay mérite naa nag néeg bu ndaw bi Mbaye mais Pawlish foo jëlee xaalis. sangu piscine. foo jëlee xaalis. nager. foo jëlee xaalis. waxi dof. fan ngay jëlee xaalis. sangu piscine. mais nag temps yi nag dégg gis naa la nga engagé maaraay yi trop. wala li dama engagé maa dafa maaraay lan moo tax loolu. dafa maaraay yu si xam ne. ay sëriñ yoo xam ne. lu ñu wax muy deñ lu ñu wax dëgg la. waaw ku ci mel ne sama xarit bi. kan sëriñ si sama sëriñ Babacar Si. waaw ku baax nitu parole ku xam parole. ku ci mel ne xaas borom xaas nga xam ne ba muy liggéey benn sëriñ doxul ba muy ñaanlu benn sëriñ doxul nuy sama xarit sëriñ si sama sëriñ baaxkat si baax a baax des na kan Mara non xam nga man danga maa laaj ma tontu la bu ma dugal ci loxoon xaw ma ko am naa droit nuyu samay xarit non Mara du sa xarit Mbaye bu dee ay kaa nga bëgg wax yu ñaaw nga puus man daa am naa droit wax sama xarit daal samay xarit nga ma waxee wax samay xarit Mbaye waxuma lu ñaaw de man Mbaye waxuma lu ñaaw waxuma lu ñaaw de. waaw droit nuyu sama xarit rek. non yow Mara Niass. pas se faire foutre am naa droit wax sama xarit Mbaye sinon ñu dagg kii bi vidéo bi da nga may bàyyi ma dem ak sama xarit ok d' accord. waaw da nga may fekk sa chambre ma ci sa barça di enjoy da nga may bàyyi ma enjoy bu ma laaj ci ñooñu ok d' accord. am naa droit nuyu sama xarit. ok nuyu naa sama xarit jeex na. ñaar ñooñu ñooy sa xarit. pour l' instant xaw ma nag après pour l' instant daal ñooy sama xarit. mais Pawlish. waaw ñu gis la sa réaction yaag Awa Baldé lan la. complicité yaay ju baax yaay ju góor yaay ju xam nit yaay ju xam teranga yaay ju bëgg boppam yaay ju diiñ yaay ju am ful la yaay ju xam mooy kan waaye ju am yërmande ci doomu aadama képp kuy téye micro lekk na xaalisam képp kuy bëri lekk na xaalis képp kuy foo lekk na xaalisam ku baax la ku gore la ko koy bal douche. mais gars yi dañ ko daw. àdduna moo demee noonu boo amee ñu nag ñu foog ne dangaa ñàkk dañ lay jéem a daw te ñàkkul yóbbu say Europe say rak Europe boo yow tëdd sa kër gi nii say béngi si xam nga ko ñàkk ki amul moo ñàkk waaye suñu borom may na ko ba lu mu bëgg a faj ñu koy faj kooku ñàkkul de xamuñu sax ku ñàkk xamul sax Mbaye xam man maay fan koy fréquenté xamul ne ku ñàkk bi lay ñàkkul wax ji bëri na de fii àdduna moom noonu la baax ko ñëppay wax ci bëri Mbaye yow da ngay TikTok wala da ngay vidéo da ngay interview wala da ngay TikTok Mbaye déedéet mais Pawlish ñu gisoon benn wax ju bëri woon si réseaux sociaux yi. waaw ñu ngi diggante Mandiaye Seck ak Bambaly seen dem suba teel. pardon mu bëri woon coow trop. pardon Mandiaye Seck ak Bambaly Seck. dañoo jugee si camp Wally dem fekk ji suba teel. mais ñooy ay basketteur lañu wala ay séykatu film. non Mandiaye Seck Mandiaye rakk Wally. ay basketteur lañ wala ay séykatu film wala ay jol kon makan yoon wala erkin comment. non Mandiaye Seck Mandiaye woykat rakk Wally Seck mel rek ak Bambaly. non je ne connais pas ok Wally je te connais. waaw les centres du peuple. waaw ok mais ñeneen ñi xaw ma ay basketteur xaw ma ay footballeur je connais même pas. non xam nga leen parce que tamit ñoom tànk ñoo nekkoon ak Wally tamit. ay erkin lañ wala ay Jordan pardon c'est qui des noms. non dañoo nekkoon si. pardon répète des noms c'est qui des noms. non Mandiaye Seck. Mbaye je répète des noms pardon. Mandiaye Seck. waaw pardon Bambaly Seck. ñoo ñi nga xam ne ay rakk lañ si Wally. parce que je ne connais pas ñoo c'est-à-dire la ñuy def dañuy basket lañu football. non dañuy way ma yow Pawlish dof loo non yow xam nga leen. quelle musique.
musique sénégalais. Pardon, musique sénégalaise, tu connais Wally, hein? Mais bah oui, tu connais Wally. dañoo dem fekk ci fee Subatel waa Subatel. Ah, ok. Dañuy rugby wala dañuy karaté? non bàyyi li ngay def waaye ñoom ay rakkuwaay lañ. Non, pardon, Racky Wally. parce que dañoo nekkoon. Racky Wally, je te connais Aline, je te connais Babacar, je te connais Bintou, je te connais Aïcha Ressour, mais je te connais même pas, voilà. non est-ce que waxtaan nañ seeg Wally ba fa doogay dem. Pardon, Bintou, dama fee naa Bintou gi chez maison. non ñoom est-ce que waxtaan nañ seeg Wally. Mohamed Seck mi ngi chez la maison. Pardon, c'est qui? Bah, je t'ai qu'au dîmer. non police. Arrête de faire rigoler, hein. non police. Pardon? dañoo bëgg ngir yàlla nga leeral ñu si wax jooju coow loolu lan la. Quel coow? non Paul kii Bambali Seck ak Mandiaye Seck. dañoo signé contrat label Subatel te dégg naa ñu ne. Pardon? dañuy gas teen wala dañuy ay gas mbalka c'est connu non? Pardon? Matar da jox na leen oto ku nekk oto. Ah, ok. Je connais. Matar Subatel jox na leen oto. Je connais même pas, voilà. parce que dañu doon taxawaal léegi di jël ay taxi ak yooyu. Non, mais je t'écoute, je suis rien du tout. Pardon. Je suis rien de spécial. C'est qui? Ok, mais arrêtez de faire rigoler, hein. non mën ngaa wax ne sa digganteeg yàlla mën ngaa wax ne xaw leen. Non, mais wallah, je te connais même pas. Hercule wala Yolas? Mais arrêtez de rigoler, hein. waaw ñu bref léegi. Merci mon gars. waaw kay léegi comme ça foofu bëggoo faa wax. Merci mon gars, non, tu te. léegi dañu la gis yàgg Wally. ah Wally nga wax wala ngaa jóg. waxaata leen. parce que yàgg ba mang. ah. yàgg mag ba mang. non dañu la gis yàgg Wally ngeen. non waxaata leen ma mag ba mang. ah waaw ma bëgg a wax xam ma ba mang. léegi yow léegi looy wax si affaire kii Wally li mu sëggee nii si affaire yi. pardon. mooy affaire kii bi délégué Amar ak kii. non je te connais même pas. Mbaye. tubaab dafa am lu mu wax ci diffamation en fait. diffamation dafa am lu ci tubaab en fait. diffamation dafa grave. dafa mel da ngay reetaan amoo ci riir dafa am tubaab lu wax ci diffamation ak tamit waa cyber criminel. xam lu ma jàngal. ak waa police Colobane bi nu tudd sax. chercheur de recherche waaw. xam lu ma jàngal diffamation déjà sama kër boo duggee diffamation nga njëkk a gis ci biir néeg bi diffamation su waa kër yëpp ne xam nga tuddee diffamation ndax peut-être ñeme ma police te dama ragal police bay doo wax lu may dugal ci àddina du ma wax mukk xanaa nga dugal xanaa xamoo mbay police léegi prison xamuñu fa ëpp. ñi téye téléphone ñoo police yi nga loolu. waaw saa ci du ko duñ police de. influenceurs yi ñooy dugg police normal ay fenkat lañ duñ wax lu ñu noot dañuy jaxase nit ay fumier lañ dañuy dugal doomu aadama ñooy dugal seen bopp ñooy jaxase doomu aadama ba dugal leen képp kuy téye téléphone jàppal ni nekk pardon ñu koy waxante sax influenceur sa tànk gi ci benn ci mbedd mi sa benn gi ci police léegi nag sama ñaar yëpp laa ko nekk sama biir nekk sama néegu yaay wala sama néegu papa kenn ci topp yi toppaat samay tànk gi sama néegu yaay ma bàyyi lu may dugal laa waxatul diffamation la mi nga ko jàngal sama yoon nekku ci ay problème mu jàmm sama problème day dama daan ma bañ a xeewee leen daal laay ñaan yàlla ak màggal gi yàlla bu ma xeewee mbay lii daal laay ñaan yàlla à part loolu daal je vais pas dire rien du tout loo wax moom bref. mais Pawlish dañu laa gis nga gagné publicité bu mag a mag a mag. pardon c'est quelle publicité. ah ok. tap seen. c'est normal ma gagné ko li tax ma gagné ko ku baax suñu gannaaw kilifa ki yàgg xam internet ki dëkk ci internet yaroo internet xam internet ba muy am site kenn amul site muy Babsu Diaspora 221. ku am yërmande ku baax ku mën a jàppale képp kuy téye micro ci àdduna. lu baax la xam lu baax lay def nit nag day réeree mbir nit du ko xam bala nga koo xam mu sori da dëggantaan jaay tap seen xaalis boo xam ne la luy jël xaalis luy dugal xaalis mooy lan seen xaalis moo gën a am barke ci li yàlla bind. mais am na xaalis yu bari yoo xam ne bu ñu ko yónnee nit ba mu changé day réer parce que amul barke. du dëgg. tap seen alal daa am barke. lu la yónnee du réer boo nee nga tabax ci jàkka tabax ci kër tabax ci lépp am na ñoo xam ne seen xaalis du la dañ la ko yónnee ñu vidé la ko mu gaaw a réer ci àdduna mu jeex tàkk tap seen numéro biir xaalis boo neexee bu la ko yónnee Europe de